xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo jaajëfal nañu leen ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fees ginnaaw bi nga xamee ne nag kii di Bougane Gueye Dany di njiital gëm sa bopp placé woon nañu ko garde à vue waaye itam jàppaloon ko li nga xam ne nag moom moo di date boo xam ne ci la ñuy amal li nga xam ne nag moom moo di jugement bi mu di la 30 niki tey jii kon nag niki tey jii moom Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp waaye itam nekk candidat ci coalition bii di ànd sàmm sa kaddu kii di Barthélémy Dias nekk li nga xam ne nag moom moo di tête de liste ba niki tey jii daal moom Bougane Gueye Dany dana jàkkaarloog li nga xam ne nag moom moo di juge bi ci tribunal bu Franc Graderie moom danañu ko atte foofee nga xam ne nag moom moo di ca Tamba ginnaaw deli boobee nga xam ne nag defoon na ko ci diggéem ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di gendarmerie nationale foofee ca Bakel kon nag moom Bougane Gueye Dany fàttali leen ne ba tey candidat la ci élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal ci 17 novembre bi nga xam ne nag moom la ñu daal di jëm ba li nga xam ne nag moom moo di campagne yi ba muy tàmbali ba nii ñuy wax ak yéen ci li nga xam ne nag moom moo di loxoy police yi ci la daal di nekk ndax kii nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany dañu koy atte bàyyi ko mu dem def li nga xam ne nag moom moo di politique am maanaam def li nga xam ne nag moom moo di campagne am wa ilaa moom Bougane Gueye Dany dañu koy daal di dencaat ca li nga xam ne nag moom moo di prison ba defati ko li nga xam ne nag moom moo di garde à vue loole nag des na ci xam dara ci kanam tuuti bu juge bi jëlee li nga xam ne nag moom moo di ab dogal lan lay daal di dogal ci ki nga xam ne nag moom moo di Bougane Gueye Dany ak la ñu koy daal di toppee ginnaaw ba nga xamee ne nag doon jàkkaarloog ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di gendarmerie nationale ñu jël dogal arrêté ko kon nag des na tuuti ñu xam Bougane Gueye Dany dañu koy bàyyi mu dem ceeg njabootam wa ilaa dañu koy daal di teewaat foofee nga xam ne nag moom moo di ca Tamba.